jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum patriotes yi bon dama ñëw le 21 laa bëggoon wax mais dafa am loo xamante ne je suis bien placé pour leeral ko mooy vice président parce que am nañu toog ci plateau yi naan non xamuñu Diomaye il faut dafa waroon génn wax ñu mooy kan mooy lan nii pour ñu xam mais dama leen bëgg expliquer pour ñu bañ a réer sama bopp te vidéo dama bëgg ngeen xale yi jeunesse bi déglu ko mag ñi déglu ko vice président laay ñëw ak yéen man lu ma dund la tax ma ne je suis très bien placé lu ma dund ba pare nekk ci. Le 29 mars 2023 le Cheikh Mohammed Ben Zayed bin Sultan El Nahyan cheikhu Émirats Arabes Unis quoi que cet état yëpp Dubaï Abu Dhabi au Sharjah ñëpp nommé vice président maanaam su fi jóge woon tey kooku mooy nekk cheikhu Émirats Arabes Unis mooy nekk cheikhu Abu Dhabi te ki mu nommé am na 7 grands frères mu tëb ñëpp ñett ñi la bokkal ndey ak baay mu romb leen ñoom ñëpp ñëw ba ci moom nommé ko vice président ki mu nommé mooy Cheikh Mansour bin Sultan El Nahyan Cheikh Mansour président wu Manchester City naa wax ndax mu nommé ko kooku mi ngi jël Manchester City 2008 2009 2010 mu récupéré waat xaalis bu dépensé ci Manchester City yëpp dafa am benn groupe mi ngi ko tuddee City Group Company benn jordanien bu am passeport américain moo koy gérer business yi foofu Europe 2 ans la def récupéré waat xaalisam yëpp dem août benn première fois bi mu seetaan Manchester City c'était en 2010 mois d'août bi Stade Etihad bi Manchester City di gagné Liverpool 3-0 après 13 ans mooy 2023 2010 ba 2023 13 ans lay soog a seetaanaat City final Champions League contre Inter daaw le 16 juin 2023 contre Inter en Turquie magam Erdogan nekk ci stade bi magam invité ko ba ni ko Huwa Rais Nadi kii mooy président équipe bi xamagoo ko woon sax mu toog seetaan ñaari yoon yooyu la mës a seetaan Manchester City. Girona bi nekk Espagne jël 2e championnat Espagne ñoom ñoo ko moom moo ko moom City Group Company xaalis bi mu ci dépassé récupéré na ko bu yàgg chaque année il gagne des millions et des millions d'euros di ko dugal Émirats Arabes Unis di ko jëlee City Angleterre di ñëw ngeen yaakaar naa ne ñoom ñi ngay investir. investissement mat na ba mi ngi récupérer ay milliards di ko dugal ci dëkk bi bu ngeen xoolee Etihad Rail tàppe leen ci TikTok wala daal ngeen xool Etihad Rail Émirats Arabes Unis benn voie ferroviaire lañu defar train boo xamante ne day jugee Arabie Saoudite traversé Dubaï Abu Dhabi Dubaï kon ne tëllu Oman benn circuit commercial lañu defar business bi moom moo ko géré taxaw inter-émirat et c'est contrôlé géré par les Émirats Arabes Unis bañ na ba Etihad Rail lañ ko tuddee départ Abu Dhabi mi ngi traversé suñu digg kan kooku Cheikh Mansour boobu moom Al Jazeera bu Émirats Arabes Unis keroog Al Jazeera defuñu ay résultats yooyu Hernan Crespo ñëpp xam nañ ko ñuy football moo doon président bi ñëpp la dàq staff bi tout le monde indi ñeneen ñu bees xamul sax ay lam-lamee kooku moo ne d'ici 30 ans postes yi nekk Émirats Arabes Unis yëpp c'est les Émiratis qui vont gérer ces postes là ni ku bëgg bourse ñu jox la bourse nga jàngi dem pépp partout directeur Interpol Abu Dhabi la ne c'est le général Raïs mi ngi fii te Cheikh Mansour moo dox business tous ces business là intérêt émirat rek lay dox foofu ci réewu ci très rigoureux donc bu ñu nee Bassirou Diomaye Faye day nommé vice président te xam na ne présidence noonu Sonko la ngeen war a xam ne kon c'est une très grande équipe ngeen xam kon war ngeen voter Pastef moo tax ñii naan non luy programme te ma waxaat leen li gën a dee programme bi ngeen gis ñu tegal leen ko yëpp naan leen Bassirou Diomaye moo nekkoon président mouvement national des cadres ñun dañ daan raag ba fajar programme sport yi ban ko doon def maa nga ca biir dañ daan raag ba fajar ñëpp Bassirou Diomaye doon coordonné ba lépp jaar yoon ba pare Bassirou Diomaye ñu def ko secrétaire général indi Daouda Ngom mu gérer affaire bi fekk liggéey bi yëpp pare na kon Bassirou Diomaye dafa téye parti bi nii Sonko xam nag li muy def
te ñun Sonko la ñu jël def ko suñu leader s'il est le vice-président c'est lui qui va il va gérer li mu wax lépp dina ko def dama bëgg ñu xam lan mooy vice-président du yëfi caaxaan tu vas prendre l'homme fort du pays nga def ko vice-président xam ne bu dul yow il va gérer le pays royaume la ñu indi vice-président teg ko saxantuma ak Sénégal moo tax ma ne bu leen kenn nekk fi naan leen non est-ce que Bassirou kuy gérer bu ñu ñëwee ay égo yooyu amul Pastef ñoo bokk ndey ak baay équipe boo gis sax yaa am président manager général entraîneur et l'entraîneur dirige l'équipe le directeur technique dirige équipe la Pastef moo tax message bi na jàll ñëpp déglu ko xam ne vice-président mooy li gën a baax ci dëkk yu bëri yu développé doon am vice-président yu dëgër këj bu leen kenn yóbbu naan leen non boo votelee il faut ñu xam président pour man c'est quelqu'un de personnalité et un signataire basta équipe bi ci ginnaaw ñooy liggéey dëkk loolu laa leen bëggoon wax tey gars yi ngeen concentré wu ci bu baax passé message bi allez gars yi bon ramadan wasalaam